mbokk ñu leen ziar war ñaan leen jàmm yéen ci Guyaar Sa TV ñëw ci xibaar yi tey la samedi 19 octobre 2024 19h05 ñëw ci xibaar yi ki nga xamante ne si mooy président de la république bu Sénégal demoon na fële ca diwaanu Bakel doon leen masawu ca coono yi nga xamante ne si fan yi yëpp ñu ngi koy daj moom président de la république demoon fa tey doon fa amal visite pour jàppale askan wi ginnaaw ba booba jóge na fa ci noonu ci la ñuy tàbbee ci mbirum Bougane Gueye Dany dafa doon dem nag tey Bakel fekk président de la république du Sénégal nekk fa booba ci la ko gendarme yi intéressé ci maanaam ci lañ ko tere mu avancé ci la gendarme yi rek def dañuy tuddee intervention waaw ci lañ ko kar ci yoon nag ba arrêté nañ ko convoi bi nag ma ngi ci àndaloon Thierno Bocoum ak Anta Babacar Ngom ginnaaw ba président ñibbee bàyyi nañ leen ñoom ñu continuer ñoom dugg nañ Bakel Thierno Bocoum ak mais Bougane Gueye Dany mi ngi ci loxo gendarme yi kii di Bassirou Diomaye Faye tamit moom it tuddee nañ ko doom fële ca diwaanu Bakel ga mu demoon tuddee nañ ko fa doom Bassirou Diomaye Faye kii di Barthélémy Dias moom it mi ngi wax ne njàppaleem maanaam mi ngi jàppale Bougane Gueye Dany te dana dem fële ca diwaanu Bakel moom Barthélémy Dias moom moo xamle loolu mbokk yéen ci Guyaar Sa TV xam naa dana ñëw ci yeneen i xibaar fii ak 21h.